Babacar Touré Kewlo Babacar Touré xam nga dafa yaakaar ne ñun dañoo dof wala suñu bopp yi ay ndoxo ci ne wala ñun daal duñu xalaat quoi. Babacar on te pose une question sur une affaire bien précise muy benn militaire ak benn gendarme boo xam ne tey jii dañ leen considéré woon comme ay tóob comme quoi que ñoom information yi doon jógee gendarmerie ñu ñoo ko doon joxe tey jii Fadilou Keita ak waa Pastef ba ñoom information loolu mooy raison bi ñu éliminer leen ba loolu noonu ñu inculqué que sax yow sa mentor bi ngay bay bañ a tudd ñu déew ñoonu léegi yow nga ñëw au lieu d'apporter des réponses à ça bi gars yi ñëwee na tey jii ki ngay défendre muy Moussa Fall il n'est pas blanc comme neige melul noonu yow nga ñëw jël tey jii intelligent à côté nga bëgg a jël ñu orienté ñu feneen naan waaw y a 5000 qui sont recrutés bu léegi gars yi waxuñu ko 5000 yoo xam ne dañ leen recruter xam nga gendarmerie kenn waxu ko bon lii antécédent la y a des manipulateurs parce que te indi fa ay kii Abdoul Aziz Ndaw problème Abdoul Aziz Ndaw waxuma ak kan parce que jàppoon nañ dorog ak yooyu non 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 dañ na la question bi dafa leer ñaar ñii dee te c'est kenn ki corps bi ñu gis ko muy décomposé état bu garaaw ak kenn xam ne si asif lañ ko dugal ba mu seey Saint-Fil diw moo leen rey yow wax laa ñu la ay ngay naan ay kii dafa am problème ak gendarmerie kii ak jàppoon nañ ay bateau déedéet lan moo leen rey parce que cause bi mooy lan dañ leen jàppee comme ay taupes c'est ça la vérité ñoom ñoo doon joxe information yi ñu rey leen te ki leen rey kooku la ngay ba ñu tudd ko la di ko défendre ba ne si loolu nga indi am kii mais ngay reculer naan noonu dañu amoon problème jàppoon nañ ay bandits après kii ne kii moo tax kii nekkul colonel non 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 question bi lii la tontul si question bii tu vois mënuma la laaj ci lii nga may yóbbu ci léeg-léeg intéressé wu ma te je vois même pas le rapport ku koñe kii pour mu kii nii tu vois donc bul jëlee nit ñi dañuy ga apporte une réponse li ñu accusé sa waa ji mooy disparition 2 gendarmes yi mooma indi ñu preuve si loolu waaye bul ne dañ koy fexeel dafa wax xañoon que ne la moo jël place kii moo jël place que déedéet bu ñu doon tey que baak maanaam ay 5 years back si ginnaaw quoi dina am seen yóbbu ñu ay si ginnaaw ay 5 ans non non problème bi dafa yomba ñaar ñi rey nañ leen Israël gisuñu corps kii décomposé wu na di leen tuumaal am na yeneen gendarme yu daw te bu loolu bu muy am sa lii moo nekkoon ci bopp gendarmerie indi ci ay précision da nga bàyyi ko